ربنا dëkk ci Pikine Nord bii juddoo fi yaroo fi maire bii di monsieur le maire Amadou Diarra jël ma dugal ma ci maire bi ba pare tourné signal ma contrat ma nekk ci maire bi mu tourné waat yóbbu ma service may liggéey mun ma service OBP nga ne ci marché bi dëgg la géwal nekkul ni bu nit xewlee nga taxaw ñaan ko mu may la déedéet géwal avant tout da nga war a daan sa doole ñàkk liggéey ba pare boo taxawee nag boo taxaw si géej boo ko ñaanee mu may la man dama am fonction de liggéey ci mairie bi nekk OVP nekk ci marché bi ba pare ñu tënnuwaat nag defal leen du liggéey dimanche ñoom ñii bi ñu àndandoo seen xalaat bu rafet mooy délégué marché bi ak ñu jiite ci sunu Baye Mbàkke mii ñu ñëw àndandoo ci kilifa gi waxtaan ak moom kilifa gi ni leen dinaa ñaan ñi ma war a ñaan. 72 ba léegi lu benn bis 72 ba léegi noo ngi bokk toog kon nag lépp lu ñuy dox ci turam lañ koy doxee turam lañ koy waxee ndax monsieur le maire mii bi ma téléphoné ne ma demal ca jaafari lii mu jox la ñaari nit yoo xam ne dañuy ñëw ànd ak man ca maire ba ca préfecture ñu ñaan fa la ñuy ñaan ba ma demee ba yegg ca moom waxtaan ak moom mu ne ma booy dem na nga dem ànd ak Cheikh Ngambu yàlla dogal ma dem téléphoné Cheikh Ngambu fekk ko génn ma woo Mam Pouy mi ànd ak moom ndax Cheikh Ngambu ak Mam Pouy ak kii benn dong la ma ànd ak moom ba yegg ca maire ca préfet la fa lii kii wax léegi rek moom dafa préfet wax li coow li bari daal mboolem lu ñu may yàlla ak jaram mi moo tax ñu may na ko ndax moo ko dox ndax bu doon noonu fi mu toll képp ku waaxul wuti maire bi di préfet di fa dem ci affaire marché bi te jëroo ci jara boo demee itam doon rasfal préfet ko wax de kii mi ngi toog boobu noo ngi toog ndax marché dafa am nu muy doxee nit ki bu dee dafa ne sa kanam àndal ak moom ci li muy def su defee loo xam ne dafa métti ci yow lool nga ne ko ah monsieur le maire teen koo defee nii waaw man loolu laa gëm li ma gëm mooy soo waxee loo xam ne njariñu marché bi yëpp la ñëpp daan ci ànd soo waxee loo xam ne du baaxul ci marché bi daan dajaloon ne na teen ko wàññi teen ko defee nii teen ko defee nii bu ko defee nu ànd juboo ndax coow lu mu bari waxtaan rek mooy li am solo. di wax ni ñun waa Pikine Nord am nañu jàmbaar joo xamante bi am na luñ ci umb ndax keroog bi ñu demee audience bi ñu am ak préfet laata ñuy dugg dafa dugg waxtaan ak préfet ne tuut mu génnaat ñëw préfet ci boppam moo ne ah yéen de mel na ni sax li ngeen bëggoon defal nañ leen ko. xam nga loolu ñu naan lok sa bul tàngal boobu ñu naan lok sa bul rëy teen ñun biñ duggee di wax dafa mel na mbégte lañu àndal parce que liñ bëggoon suñu maire defal nañu ko. kon ñun commerçant marché Zinc ñun jaaykatu même bu dee jaaykatu gerte caaf ba ci jaaykatu tissu ba ci jaaykatu or amal nañu jaajëfal Amadou Diarra di la jaajëfal di la gërëm di ñaan sa taxawaay bi yàlla yàggal ko fi parce que li ko am ku def lu rëy am lu rëy li nga def ci Pikine Nord def ko ci marché Zinc bu la neexoon nga ni du ma ko def parce que préfet mooy wax de moo ni fii ma toog depuis bi deuxième vague bi amee léegi amul kenn ku fi mës a taxaw ci ñi yor bokk memel ñi en tant que maire ñëw taxaw fii wax fi lu mel nii kenn mosu koy am ku dul seen maire bi kon na ngeen jàpp kii loolu préfet ko wax kon ñun li ñu war a def mooy ñu jàppale la ñun li ñu war a def mooy sa bëgg-bëgg na nekk suñu bëgg-bëgg sa jëf na nekk suñu jëf parce que xam nañu ni jàmbaar nga waa góor nga bëgg ku bëgg waa góor nag wax dëgg yàlla jàmbaar ngay doon. di jaajëfal itam monsieur le maire ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxawee nga ko marché Zinc ndax nekkul loo xam ne lu ñuy laam-laamee la kenn ku nekk mën na ci teg sa bët ndax ñun ñu ngi liggéey ak yow xam nañu fi nga teg commerçant marché Zinc xam nañu itam fi nga teg bépp jaaykat bu nekk ci marché bi suñuy soxla mooy sa soxla lépp loo xam ne naqari nañu boo ko xamee da nga ci taxaw te wa ma shahidna illa bi ma alim na li ñuy wax yàlla rek moo tax xëy na ci wàllu politique maa ngi moom bokkuñu parti tey da ngeen may occasion ma leeral lu xaw a bëri am marché bi dama cee sonn boo tourné rek naa la kii kat délégué Diarra la dama ànd ak moom ci dëgg bokkuñu parti man je suis de Rewmi je suis le vice coordinateur
au niveau commune bi responsable des commerçants ak artisans au niveau département kon ay cër laa fa am wante jara dañu ànd ci liggéey te ñun dafa am lu ñu jàngal nit dafay respecter autorité man mënuma comprendre benn affaire nga ne man délégué laa du ma wax ak le maire mais loolu doy na war ñun dañ ñu jàngal kilifa da nga koy jox cër loolu la ñu àndee man ak moom ci liggéey lépp loo xam ne sant na ma ko ci muy luñ njëriñal marché bi dama ci taxaw dama koy def ndax xam naa ni moom lu jëmale marché bi kanam rek ci lay xëy ci lay gont su defoon taxee woon ne leen may bokk ci ñu koy jëkk a geer ndax man ginaaru kenn nenu ma je suis libre wante dama gis ci moom ay jikko yoo xam ne neex na ma ndax bëgg na marché bi fonk na ko mi ngi ñuy taxawu mi ngi ñuy dimbali mi ngi ñuy jàppale lii ngeen gis muy bërki dem rek looloo feeñ c'est la partie visible de l'iceberg mais li nekk ci biir a biir sax am na ñu bari xamuñu ko wallahi alazim léeg-léeg mu jot fi ay arrêté yoo xam ni dafay menacer marché bi mais dana ci dox ba loola kadik kon moom mii dama bëgg ngeen xam ni dafay liggéey pour marché bi. dañoo boole seen doole muy benn te amuñu li nga xam ne moo sut marché bi ndax temps bi ñuy def si marché bi ñu ko def suñuy kër bi ñu demee démo comme ni ko suñu bàyyi waxee amuñu sax kàddu ndax ñoom wax nañ lépp waaye nag dafay yella ñu sant mbooloo mi sant ko moom monsieur le maire parce que man si ñi ko war njëkk a sant man si laa bokk parce que ñi ko gën a sonal sa marché bi ñuy war wàllu yokk heure xëy dimanche si laa bokk dama koy woo ba benn jour moo nekk hôpital jël ay butéel ndax feebar dafa mujj photo envoyé boo ko ndax pour ma gëm ko ne daa feebar mu siy dox di si wax ba préfet recevoir ko bi ko préfet wooyee moom rek moo na dem de mais dana ko déedéet damay woo samay njaboot délégué yi ànd ak ñoom ñëw bi ñu demee préfet ne ko monsieur le maire loo bëgg moo wax ko lépp ñu ne ko ñun monsieur le maire day am lu ñu bëgg lu ndaw muy di xëy dimanche ndax dimanche si la ñuy am temps ñu bari pour jënd si préfet ne ko loolu mën naa nekk mais da ngeen di bale benn bale boo xam ne ñëpp dañuy xam ne bale ngeen ba beneen marché bu ñëw di kaas moo leen def leen marché Zinc dañoo bale fi ñu toog si réunion ma ne ko doo ñu gën a gore bale bi ñun ñoo koy ànd ak yow moom li mu man fi doole bi yam mooy guddi waa service dañu fee ñëw pompe marché bi défecté ko foofu loolu moom def na ko mais ma ne ko nag li nga xam ne mooy jëmul bale bi mu ñu jaaykat ñoo dajale suñu ñaar téeméer jënd suñuy bale ànd ak yow bale mbooloo mi nag Baye Mbacke dara tax ko jug jara tax ko jug mortal tax koo jug parce que mortal mënta woote mbooloo fekk ko mel ne ñu ko mag fuuf jiitu ko jamono ëpp ko xel munoo mooy leen politique la pour ñu ànd ak jara kooku xel nangu ko mais dañuy boole suñu doole comme li wax man mortal personne du ma jéggi kilifa mbooloo moo nekk si bopp tey moom mii wax na nit kenn woo ma ne maire nañ dem si préfet ma ne ko man xalaatuma ko ndax lim mën a wax préfet dégg ko mënuñu ko dégg ko ñun ñuy taxaw keroog li ñu wax leer na lan la préfet wax monsieur le maire nangu naa nee nga damaa daanu waaye ñun kañ mos ñu ma jàkkaarloo préfet naa ko da ngaa daanu lim nekk autorité moom mu nekk autorité moo tax sax da ngaa daanu si li ngeen def woo leen tëju seen bureau di signé lu leen neex nga xamul askan li ñuy dundee ñun waxuñu ko moom moo ko wax. léegi kon ñun bu dee lu ñu koy wax non préfet ñoo ngi lay ñaan nangam nangam lu ñu déglu sax lu ñu recevoir lu mu wax leer na ku fi ñëw du ma recevoir ku ma woo muy commerçant ma lay coupé marché bi maire yi bee ko yor topp leen seen ginnaaw maire que gis naa ma ngi ko doxal ni mu waree man préfet politique teguma fi dama fay nekk pour ñëpp loolu la wax kon moo waral ñu topp si ginnaawam fii moo ngi ñuy jàppale di ànd ak ñun si lu ñu neex dañu xool lu ñu arrangé ak yërmande ñu ànd ak moom tey bu bëggoon a jug teg ñu loo xam nag ko si noonu ñëpp xam la ko si noonu la si ñu njëkk a taxaw di ko yuuxu di ko sànni xeer man moo tax personne si lay bokk man noonu lay ànd ak nit kon nañ xam ne lii ñuy woote néewuñu pour xàjjale ay waa traitement waa biir marché mais nag dañoo nanguwul ay quelques nit nekk si marché bi même nit ku ne am nga droit politique na nga politique mais marché bu ñëwee tegal intérêt marché bi ku ne am nga foo far te comme lu Moustapha Sy wax man tey bu ma sañoon mairie bii réew mi nga koy yor xam na li ma boole Idrissa Seck du wàllu politique dañoo bokk fu bëree bari mais moom la fi yàlla teg dama koy nangul ba keroog mu fiy jugee. mais dafa am ci kuréel bu ñu bokk kuréel bu tudd association ànd taxaw suñu marché kuréel bi keroog bi ñuy dem ci préfet dañoo yeboon yónni ñu kon jaadu na tey bu mboolem ñëpp teewee lañ ñu yónni woon ñu yónnee li ngeen yónni woon mu ngi nii lañ ñu woon noonu nag moo nekk nii tey duñ sant maire duñ gërëm maire parce que lott nañ ci chaque jour mu ngi ci intérêt waa marché bi di ko doxal di def ñun fekkee nañ guddi fekkee nañ bëccëg ñooy nekk ak moom ci bureau yi ñooy ànd ak moom préfecture ñooy def ak moom fépp mais li may wax tey jii
dama koy wax mbokk commerçant yëpp nañ am fulla ci suñu bopp commerçant yi laa koy wax lii damay dégg ñëpp naan mbooloo mi du mbooloo politique dëgg la du mbooloo politique ndax jaram yi nekk suñu ginnaaw di ñu dimbale suba ngoon guddeeg bëccëg xàmmeewul kenn ku nekk foo bokk ñi nekk APR ñi nekk réew mi ñi nekk feneen ak feneen xàmmeewu ko dafa jug di def lu baax pour intérêt marché bi ñun ñu ngi koy defal nag damaa bëgg ñun bu ñu kenn gën a gore bu ñu kenn ëpp fulla buñ nangu nit jugee fële ñëw di ñu xàjjale ñun politique wuñ mais nag li ñu nekk di ci sàmm suñu teraanga di ci am suñu teraanga di ko yóbbu suñu njaboot yooyu yaakaar ñu bu ci am ordonnance ñu jënd ko nañu am fulla am fayda ci suñu bopp seet ki ñuy jàppale ñu ànd ak moom ci intérêt marché bi ki ñu jàppale woon ñu teg ko fële ba keroog politique am politique nag bis bu amee campagne jot kenn ku nekk di nga xam fu mu far man loolu laa amoon lu may wax di ko wax sama mbokk yu kii yi di leen waxal ne la nag préfet keroog bañ fa demee yóbbante nañu ñun ñëpp yóbbante bi nee na ku jugee ci marché ba di ñëw di ko fëgg buntam baa nga koy woo téléphone da lay coupé ndax marché dafa am lu muy doxee te ginnaaw amul jara lañ ko dénk kuy ñëw te jaaroo ci moom boo ñëwee du la recevoir kon nag nañ boole suñuy doole suñuy xalaat suñuy lépp jox ko Amadou Diarra mu xeexal ñu. monsieur le maire mii kuy wax ak moom wax ci tuuti peut-être da ngaa xamul ci moom looy wax mais war nañ cee mën a toog di wax fii ba suba ñuy wax je suis son conseiller itinérant peut-être am na ñoo xam ne ñu bëri xamuñu ko doxeewuma ko waxeewuma ko wala monsieur le maire du noonu ok léegi bu fekkee ne nit da ngaa séq ak moom dara la nga séq ak moom da nga koy doxal bu ñuy wax nag ci marché bii moom dafa ñëw bëgg marché bi jël marché bi def ko ci xolam waaye ku bëgg marché kay xanaa ña fa nekk ñëpp war koo mën a bëgg ah wa non Pikine Nord moom waxaale wuñ ko moom mais suñuy wax nañ ko fii muy teg tànkam bi fii di wàcce jàkkaarloog ñoom mu bëgg leen nañ wax ci marché bi ba pare nañ ko se dire la vérité ah bu waa marché bi yëpp génnoon comme niñ ko bëggee ñëpp ko yëg ah lii est-ce que kon nii lay affaire bi demee dañ ma marché bi nag damay wax ak ñoom tuuti nañu àndandoo nañu déggoo nañu xàccandoo nañu dóorandoo mooy suñu doole waaw kay suñu paree nag affaire de politique yi ñuy wax nag waay bis bu jotee kenn ku ci nekk amoo droit dugg sa ruq ànd ak kala neex ah waa marché bi ñun bokkuñu ko ah lépp loo xam ne nii marché bi war na jëkkati nañ ne lii tey dañ ko fee bëgg a def waa marché bi yëpp a war a jóg mais boo seetloo ay kanam yu néew ngay gis ñu nekk barke Rasulullah marché bi dafa bëri nii de marché bi ñëpp bu ñëwoon benn 30 minutes la ñuy bale marché benn 30 minutes du ko romb donc nag marché bi nag góorgóorlu leen ëllëg gi si biir buñ ne marché bi dañ koy bale yéen ñëpp ngeen ñëw. jërëjëf yàlla na yàlla yoo fay maam kuy mii moom moo démb ma jël sama rajo wut naa fop yàlla woo naa ñëpp fii waroon na fees dell marché bii mooy suñu jariñ musulul forok nunu def lu dara liggéey la nu am yóbbu suñu njaboot marché bii ku jóge ci Diarra mii tëb ko dem feneen dara du sotti Diarra ni ñaaraloon bee passé du affaire bi amee Diarra ni ñaaraloon lu rëy di ñu tëwaatee tëb Diarra dem Diarra yal na waa marché 5 lu tax mu yal waa marché 5 ne teg xool di gars yi sonne di Diarra jógee lépp dañ na yàlla na yàlla guddal sa fan yaay sunu nëpp ku fa àndal Diarra léppay baax Diarra juddoowul Pikine yaroowul Pikine Touba la yaaraw la juddoo waa Pikine naka neex yàlla may ko lii ñaari yoon délégué ñaari yoon mairie wéral ci marché bi amul. alors benn wax rek laay wax lii fi Baye Mbengue wax te buur géwél wax ko léegi nii mu jaar ci maam Puy jaar ci kii daf fekkoon mu dem seen dëkk moo tax demul maam Thierno jaar na ci Mortala jaar na ci seetaan ngeen ko ci audio yi seetaan ngeen ko ci vidéo yi démb rek préfet woo na ma ne ma Diarra man ngay politique yaa ngi internet bi sama mbokk yaak may wax ne yaa doon wax ci Diarra ma ne ko waxoo ci man far la waxoo ci man ay man la waa Pikine Nord dénk seen commune te maire yi la ñu jox marché yi na ngañ jaar ci loolu yi dara nekku ci mais nag wax na dëgg image yu préfet boo ko dee partagé sa noon day dem envoyé ko ne ko gis nga préfet ñoo ngi lay politique gis nga yow yaa wax lii gis nga loolu yëpp pour yàq am mais man fitu gaynde laa yor man dunduma yooyu man
bu ma kenn woo ci xeex parce que bëgguma xeex nekk nekk kilifa nekk responsable moo tax soo ma defee may waxtaan ak yow di maslaa ak yow parce que woykat bi wax na ko jaay doole baaxul doole kenn du ko xeexee ndax yàlla mi la ko jox su ko neexee ci fraction de seconde mu rocc sa doole boobu donc may remercier commissaire Pikine remercier commandant adjudant Camara ñëpp maa ngi leen di remercier intervention keroog ba may génnee commerçant yi di leen fayal yemuma ci ñoom ña desoon te gris bi ñëpp laa fayal taxaw ma leen dama vidé gris bi ba mu jeex tàkk loolu jikko yonent bi la kuy julli da nga ko war a rey man xaw ma ndax yàlla dina ma yóbbu àjjana wala déet fu ma jekkoo def lu baax dama koy def ngir li bon li ma mës a def ba ma juddoog léegi yàlla sa baal ma ko ngir yu baax yi may def man loolu laa moo dese ci dund man dund ma nguur yëpp xam nañ ko daw ma ci ay wut kër way oto bu rafet sama chauffeur dañuy xuloo day ñëw ne ma jox ma caabi ji damay raxas oto bi ma ne ko oto bi tilimul mu ne ma mère fii la fanaan ki ma ne ko man toilette tuma oto man naa ci dugg dem sama soxla doxi ñëwaat rek man doxuma ci yooyu waaw sañse nag moom dama koy def loolu moom yéen ñëpp xam ngeen ko Sénégal maire yi maa fa dàqa sañse ay jesneer yu rafet ay costume yu rafet blouson sax damay sañse loolu xam nga ndax lan pour ñu ne cim seen maire bi loolu lay bañ mais du pour man Baye Fall laa man dund ma yooyu man ba ma fekkee sama kër maa ngi toog ci suuf maa ngi añandoog nit ñi esprit Baye Fall laay dox esprit bi maam Cheikh Ahmed Ibrahima Fall laay dox sama photo sama kër boo yéegee ci kaw dangay fekk moo def ngeen di photo maak Cheikh Ibrahima Fall te man mii taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la mais sama kër boo fa demee doo fa gis photo Tidiane Serigne Touba Serigne Saliou Cheikh Ibrahima Fall laay àndal ndax man maa bëgg Cheikh Ibrahima Fall maa gëm philosophie te gëm naa ne Sénégal xamaguñ ko nañ bàyyi fii ak 50 ans fii ak juróom fukki at ñeneen ñuy judd ñooñu ñoo xam ni Cheikh Ibrahima Fall toll ci yàlla bon yéen a ngi may waaraate la sax alors ma ñëw ci marché bi koo leen gis du ma wax ci affaire dem bi ñu dem régler 18h bi may ñu dimanche bi loolu dafa mel ni équipe football ñëpp ay football góol bi ba ci 9 bi mais am na kenn ki am te ne mooy dem ci arbitre bi mooy kan waaw kay may seen capitaine bu la neexee nga dem ci arbitre bi bu la jaune wala mu rouge la mbaa mu toroxal la yaa xam waaye capitaine bi FIFA may na ko su équipe bi amee loolu ndax ñu tiire coup franc wala penalty bu normalul mu dem ci arbitre bi ne ko après takk capitaine bi fii mais équipe mënul am ñaari capitaine benn capitaine la Pikine Nord am man la Sénégal benn capitaine la am nu mu tudd Macky Sall est-ce que Abdoulaye Wade actuellement ñeme na dem waxal Sénégal est-ce que Ousmane Sonko wala Idrissa Seck ñeme nañ dem waxal Sénégal ah léegi nag marché Zeng ak Pikine Nord man lañ ko teg kan moo ñemee nag dugg fii dem di waxali marché Zeng ngir bàyyi ma ku ko def tamit dag may noppee rek daa am jamono ma feebar moo taala wax na ko xëy na looloo tax mu yàgg sax parce que mënu ma dem téléphone rek laa doon liggéeyee ak ay WhatsApp ay email mais ba ma tanee surtout Fatou Seye bu délégué jën légume ba mu ñëwee sama kër nee ma tegal ma ay audio nee ma mère gars yi sonn nañ dimanche bi dimbali ñu ci nañ yokk heure bi ma ne ko Fatou Seye demal suba préfet dina ma dégg la ma ca def nag ba mu yegg si ba ca ëllëg sa préfet nee ma jaraa 9h kaw doon woo du la tontu nga koy woo ay message ay audio nga am bouton boo bës rek 9h mu woo la xam nga ne nga la ju jinne laa fa jaar te dama leen wax fan la baa leen ma téye ko de su dëgëree rek ma bës bouton boobu man damay politique moo tax ñu fal ma fii te du ma bàyyi politique ni Messi mel ci football man noonu laa mel ci politique man damay politique lii ma leen defal yëpp ma ngay defal li lan laa ci jublu commerçant bi kontaan ci man ba bésu élection du ko sax tey buñ ko nee koy woteel mu ne man ki yor sama intérêt mooy jara loolu laa ci jublu nekkal réew mi bu la neexee nekkal APR bu la neexee nekkal beneen parti waaye bu ñu nee ban maire moo gën ci yow nga neen ah est-ce que du ma remplacer jara su ma ñëwee indi ko bon nag waa jara nu mu mel ak ñun man daal naa ko woteel man loolu laay kàtt bésu dimanche boobu loolu tax may def lu baax di jaamu seen soxla léegi nag boo leen bëggee may jël ay yet ay lif ay woo policier ngeen wax ma man dama defante yoon fii nii am na commerçant yoo xam ne ni presque mën na une semaine moo tax ngi
une semaine dama tëj place am kii jàkkaarloog yéen nii parce que dama fay may kenn place kanamu kii laa may place mu ne way place bi du fi nekk amul maire amul dara buddi sànni ma ne agent yi dem leen agent yi dem mu génnee dooleem ne ku fi teg table bi ma nangam taal ñu wax ma wax ma ne leen du ma woo police bàyyil ma ñëw xanaa dina ma rus ma ñëw egg si mu ne ma faalewu ma la est-ce que damay dóor ñu ne maire ngay xeex ma la ma yabal sax dama jël téléphone rek auto police garé jàpp ko ba mu ñëw ne ko lan nga bëgg dem toog fële ne nem wala dem police mu dem toog fële ne nem ma ne police bagage am yi mu génnee woon di jaay ay tapé ay matelas ay yooyu na dugg ci biir magasin maytuma ko 1 centimètre ci biti dugal lépp ci biir kama mayoon table léegi cantine la moo ngële mooy bu bees bu giri bee gëstu leen ma ne ko nee na du ma fi teg table léegi cantine laa fii teg te du fi mën dara cantine baa ngee xam man bugguma defante mais boo ma ci woowee nag am naa doole bu ma yoon may ma wax beneen fii koo leen dëggati ñu yëkkati place am moo taalaa ngi waxu leen ko dama ko jox sommation laa ko jox te dinaa jóg ci kawam wax naa ko Mor Talla tuxul mu ne du tuxu ndax jàmm laay wut dama koy wax ci kaw ñëpp dégg ko tabaase yëg nga ko te Mor Talla bokkuñu parti yëg ngeen coow bi fi amoon ak sama agent mais dëgg la ñuy dox dafa am association inter association bi lay dox su ma ko waxee ma taxaw ci loolu ma jàppee farul ak man loolu rek la ma jàppee elle est un délégué il porte la parole ñi ko jiite ma respecte ko ndax ñi ko jiite loolu rek lay dox donc man dama bëgg ngeen xam ne yëkkati naa benn nit yëkkati naa ay place daa fekk borom kër ga ñëw di tabax wala la muy tabax ab centre commercial la bu munul dëkkandoog ay table noonu rek famille dukkure yi gis ngeen li mu tabax foofu xam nga ñett ci kanam dañoo war a jóg weer a ngi ñu may ñaan sama xol mayu ma yëkkati leen lam fa tabax marbre bi nu mu rafetee luy ci suuf ñooñu nekk ci ginnaaw ay table seen muur jeex na fa mais maa ngi leen di may ay fan ay weer ñaañaa ngi mooy sama adjointe anamu Yacine woo na ma doom ji nu mu tudd Xaadim woo na ma wax ma ne ko ñaaña nee leen dama feebar recevoir agu ma leen noonu loo ko laaj bu joxe ko ma ne ko laajuma ko dara dama pareegul ci loolu sama xol moo neexagul ci yëkkati barki démb bijouterie yi fi ñoom Mor Talla nekk am ko ci profité leen ña ca depp ñoom nogay ak ña ca topp na leen yëkkati ma ne leen nag bugguma fi nekk maire bu yëkkati waate moo tax yéen ñi nga xamante ne yéen nekk ci trottoir bi wax naa ko Mor Talla sànq ba may jënd mandarine bi dama bëggoon seddal seen xol su ma mënoon jënd glace jox leen wala boisson mën naa ko jënd léegi yéen ñi fi nekk ngeen naan ndax sama xol sedd ma seddal seen xol li ma leen bëgg a fayee xalaat naa ko xaw ma ko léegi dama ne Mor Talla yéen na jël liste bi cat ba cat ñi ci kaw trottoir bi cat ba cat yaag Tafa Sey yéen ñi nekk ci trottoir bi képp ku ci am place muy table muy cantine ngeen indi ma carte d'identité ma defal ko un arrêté en bonne et due forme samp ko fi ba dàq ba bu demee ba am kuy tabax këram wala administration soxla ko nga génnee sa këyit bu valable ñu nàmpaay lu am solo lundi commencé leen recensement bi cat ba cat ma leen di wax Mor Talla Mame Thierno Tafa Sey bu leen ci rax ku ci bokkul parce que dinaa ko xam ñoom Xaadim a ngi fi ñoom Bousso Tafa ngi fi ñi fi nekk yor place te amuñu këyit.